ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides ak ci ndigalu Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang xalifa borom Daru ci kilifteefu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni généralu Bamba gouverneur al Khadimiya kuréel al Khadimiya ñoo am mbégte di yëg-léeg di woote 31 décembre di bés bi généralu Bamba baaxoo woote at mu nekk ci Ndakaaru ngir gindi ndaw ñi yee leen ak fàttali waa réew mi jàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba ren di 25e édition bi dëppook dimanche fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2023 ñu koy amal ca Mbàkke Bawol fa Cheikhul Khadim feeñee ci jamono bu 3 heures jotee ca terrain gaar ba ci njiital Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni muy grand takkusaan al Khadimiya sant ku tedd gi ñu ciy delloo njukkal généralu Bamba gouverneuru al Khadimiya programme bi bu nu xëyee jàngum alxuraan jàngum xasida setal bu yaatu ci ay gox yu fasantikoo ca Mbàkke ak maye deret di don de sang 10 heures ñu amal ab symposium ak ay borom xam-xam mise en place 15 heures 16 heures ñu jëli sëriñ bi Touba ba Mbàkke teeru ko teetu bu mucc ayib bés bangoog grand takkusaan al Khadimiya sant ku tedd gi delloo njukkal généralu Bamba dimanche fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2023 ca Mbàkke Bawol ñu ko yëgal jabootug sëñ Touba gépp mboolem jullit yi mboolem cheikh yi rawatina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem këru diine yi ñu ciy woo njiitu réew mi son excellence Macky Sall premier ministre Amadou Ba ministre Gallo Ba maire bu Mbàkke mboolem talibé yi ci biir réew mi ak bitim réew rawatina ndawi Touba ak ndawi Mbàkke mboolem daayira yi mboolem fédération yi mboolem ñi jàmmi réew mi soxal kilifa aada yi opposition bi ak société civile bi ne Bamba doy na sëkk laqwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu ku ci bëgg ay leeral jokkool ak coordonnateur bi maam Thierno Mbacké imam ci 77 619 19 35 wala 77 206 95 94 assalaamu aleykum wa rahmatullah